mi ngi def C1. bi may def C1. donc bi muy def C1 nañ déglu bi muy def C1. ñun ñëpp xam nañ ni C1 ngay commencé jàng leçon di am ay leçon suis leçon non suis. dëgg la. donc boo waxee leçon suis ak leçon non suis fan la may fàttali CM2. non du ma nettali te non dama koy muñ bii du ma ko nettali. waaw kon muñ ko bizarrement nag man nag élève laa woon temps kii primaire. kon man nekk moon élève kon. waaw nu leen neex yaa xaw man dama daan jàng. d'accord C1. sama kay C1 bu la neexee ñu dem gàlle ma génne la ko léegi. ay leçon suis rek nga daan gis. macha allah nañ dem. ay leçon suis rek nga daan gis. mais classe bi dafa amoon benn copain bu tudd Jean. Jean. Mamadou Jean la tudd. Mamadou Jean waaw moom si ginnaaw rek la daan toog ndeysaan. moom daanu doon jàng. tu vois xam nga vendredi. après week-end si topp. da ngay yow jàng du lundi au vendredi. da ngay yàqamti ñëw dem délassé wu. tu vois waaw c'est vrai. ñëw noppalu week-end bi. léegi vendredi 13h jot. prof bi ne dama leen di jox enquête. d'accord boo demee def ko ñu ñëw corriger ko lundi. gaa yi ne waaw prof bi bind enquête bi nee nañ ko recopier ku pare génn. ok. Jean yaakamtee ñibbi nag ndeysaan bindul dara. non man loolu du ma ci wax. nañ ko Jean yaakamtee génn nag bindul dara. tu vois sa copain après ñëw mu génn ñëw ne prof bi j'ai fini prof bi ne ko à lundi incha allah. prof bi àgg gàlle rek toog. prof bi moo àgga wala Jean. Jean d'accord. moom àggee gàlle noonu saa yi baaba guddi papa ji wàcc. d'accord liggéey xam nga rek suñu parents yi moom loolu. macha allah waaw. dañoo gaaw a mer surtout bu ñu xëyee nag ba waay. surtout loolu te ñoom xam nga lan la ñu sant jàngale. noonu la fa demee noonu. booy paa bee wàcc rek saa yi booy Jean tim papa ji. papa j'ai des exercices fais-les pour moi s'il te plaît. rek paa bi ne ko faites chier. tàngaay bi pression bi la. dama la taluma la. jël première question noté faites chier. ñëw fekk yaayam toog aussi tu vois. yaay ji moom télé bee ko sonal. d'accord. fekk yaay ji toog ñëw tim mère bi ne ko yaay dama am exercice defaral ma ko yaay ne ko man taluma la sama film Jean-Claude Van Damme bii di daw laa tal jógel fii. d'accord. Jean jël deuxième question noté Jean-Claude Van Damme. xanaa Jean dëgër fit. non Jean yi weesu na dëgër fit. mais am na ko gën a dëgër fit. magam. nañ dem. Jamil waaw. moo ko gën a dëgër fit moo ko gën a dëgër fit. français. expression yeeg notion yi lu mu bëri yëpp benn affaire kese la si xam. les gens accompagnez moi. nañ dem les gens accompagnez moi. ñëw fekk mbagam aussi toog ak gaynam yi. gars yi ñoom booy ñoom gaz tu vois gars yi ñoom booy yëpp toog daal. d'accord di caayan tu vois bu ñëw fekk mu toog ne ko mais Jamil damaa exercice dóoral ma ko. waaw Jamil nag bañ booy gaynam yi xam ni que jàngul. waaye xamul dara day ñoddi. day ñoddi waaw. mu jug ne ko les gens accompagnez moi jug dem yoonam. Jean jël troisième question bind. les gens accompagnez moi. ah waaw. am fulla la def. comme lu ñu ko wax la dégg. loolu kese. yow nga foog ne yow Jean lundi jot. lundi dëgër fit bay bëgg a dee. ñëw classe. prof 8h capantati prof bi ne dañuy corriger.